أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki daayira Nuuru Daarayni ñu ngi leen di nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu fas yéene ñëw ak yéen ci seen yóbbulu bis bi nag tey day ñëw ci li nga xamee ni lenn ci benn boroom xam-xam wax na ko wax ne tulaabul xilmi salaasatun nee na ñii sàkku xam-xam day dañuy séddlu ko ñetti xaaj maanaam ñii sàkku xam-xam ñetti xaaj lañ mu ni xaaj bu njëkk bi mooy ki nga xamee ni day sàkku xam-xam ngir jañ boppam ci ak réer maanaam musiba ak réer yongu teg réer nga xam ni man moom kat dañu naa jóg sàkku ci xam-xam ngir réer ji nga xam ne moo nekk ci man mën a deñ taalibu ilmin li yadfaa an nafsihi xaailatu jaxli wala xaailatu jaxli maanaam moom jóg na di sàkku xam-xam ngir li nga xamee ne mooy réer musiba bi mu àndal yong yi réer yooyu wala mbewtewu réer mu fas yéene ci génn fexe ba kanam bañ a tàbbi ci réer googu mu ne ñaareel ba mooy ki nga xam ne day sàkku xam-xam ngir mu mën a feeñ ci nit ñi moom defe na ni daal balaa mën a am daraja ci nit ñi daal dafa jóg sàkku ci xam-xam te loolu day am na ñoo xam ne nii seen xam-xam bi sàkku wuñ ko te yàlla rek tax waaye nañ ko sàkku ngir mën a feeñ ci nit ñi ngir mën a am daraja ngir nit ñi mën a yëkkati seen addiya di ko jox ngir nit ñi man di jeng di jëm ci ñoom te loolu Sëriñ Tuubaa wax na ko ci Maxaaliqu Niiraan ñetteel ba mooy ki nga xamee ni day sàkku xam-xam ngir rëbbu àddina wa taalibu hilmin li yaxkula bihi mina dunya maanaam sàkku xam-xam ngir rëbbu àddina sàkku ko te yàlla tax waaye naa ko sàkku rek ngir àddina bi ma mën a am koom-koomu àddina mu ni ñett ñi rek a am kii sàkku xam-xam ngir deñu réer kii sàkku xam-xam ngir bëgg a feeñ ci nit ñi ak kii sàkku xam-xam ngir koom-koomu àddina mu ni la bu njëkk bi nanga ko jege ndax am na solo lool naa sàkku xam-xam ngir ma mën a denc ak réer mu ni ñaareel bi nanga ko sori maanaam sàkku xam-xam ngir bëgg a am daraja ci nit ñi ngir bëgg a feeñ ci nit ñi mu ni ñetteel ba nanga ko wattandiku ngir mën na laa wor mooy sàkku xam-xam ngir koom-koomu àddina Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu dafa wax ni booy sàkku xam-xam nañ ci yéene ñeent nee na ba ci njëkk mooy naa sàkku xam-xam ngir génn ci ak réer al xuruju min ad dalal maanaam sàkku xam-xam ngir génn ci ak réer fas yéene denc ak réer daal di nekk ci ak xam lépp looy jëf nga xam la ci yàlla digle nga xam la ci yàlla tere mu ni ñaareel ba na ngay sàkku xam-xam ngir jëriñ mbindeef yi borom bi subhanahu wa taala nga yéene ni xam-xam bii may sàkkukat dama koo sàkku ngir jariñ ci nit ñi ku ci réere masalaam nga wax ko ku bëgg ko dimbali ci diineem nga def ko ku bëgg ko jàngal nga def ko ba ci xam-xamu àddina bi sax boo ko dee sàkku war nga kaa sàkku ngir loolu maanaam ne naa ci génn ndax dañuy wax ni Sëriñ Seex Gaynde Faat doon wax ni maanaam xam lu ne moo gën réeru ko kon na nga yéene bu njëkk bi génn ci réer ñaareel ba nga ne naa ko def ngir jariñ mbindee fi borom bi subhanahu wa taala ci sa xam-xam ci di leen waar ci di leen xamal seen diine ku ci am lu mu bëgg ku ko jàppale ci diineem nga def ko te yàlla rek tax
ñetteel ba mu ni na nga ko def ngir dundal xam-xam. xam nga ne boroom xam-xam yi mu ñu woon ak jot rek ngir ñëw di bindi ay téere di teg, dañ ko doon def ngir jëriñ ci mbindeef yi, waaye yow it nga ñëw dundal ko. ni ngay dundale xam-xam mooy boroom xam-xam bind na téere nga jàng téere ba dem jàngalaat ko keneen jàngalaat ko, boobaa xam-xam bi mi ngi dund. boo mënee àgg ci sax bind maanaam def téere nga def ko ngir xam-xam mën a dund. ndax bu fekkoon ne dañoo ñëw fekk ñi ñu jiitu woon lañ fekkoon ci xam-xam fa lañ yemoon ci xam-xam rek, wala ñu teg téere yo noonu, kon ñun duñu jot ci xam-xam, ndax ñoom duñ ko jàng ba ñu koy jàngal. léegi pour ñu yéene ni dañoo ñëw ngir dundal xam-xam, fekk nañ fi suñuy mag di jàng xam-xam, ñun ñu jàng xam-xam pour suñuy rakk, pour suñuy doom ñu mën leen koo jàngal, ñëw ñu jàngalewaat ko, bu ko defee xam-xam dund. ñeenteel ba te moo ci ëpp solo mu ni li nga xam nag nga jëfe ko, li nga xam nga jëfe ko. te loolu mooy li ci ëpp solo, li nga xam nga jëfe ko. kon kii sàkku xam-xam bu njëkk na ci yéene génn ci réer, ñaareel ba na ca jublu jariñ mbindeef yi, ñetteel ba na ca jublu dundal xam-xam, ñeenteel ba nag mooy mu jëfe li mu jàng. Sëriñ Tuubaa day wax ci masaale ne xam-xam ji gën ci xam-xam yi mooy xam-xam bi nga xamee ne fàggul na boroom ak ragal yàlla. waaye xam-xam bi yéeg ci xam-xam mooy xam-xam bi nga xam ne dafa indil boroom ak wow xol, indil ko ak rëy, indil ko ak iñaan. moo tax nag boroom xam-xam bi wax ni tulaabul ilmi salaasatu, ñiy sàkku xam-xam ñett lañ: ki koy sàkku ngir bëgg a denc ak réer, ak ki koy sàkku ngir mu am daraja ci nit ñi, ak ki koy sàkku ngir koomu àddina. ñooñu rek a am. Sëriñ Tuubaa ne la nag boo jógee bay sàkku xam-xam nañ ci yéene ñeent, mooy génn ci réer, jëriñ mbindeef yi borom bi subhaanahu wa taala, ngir dundal xam-xam, ba noppi li ngay jàng nga daal di koy jëfe. mu ne képp ko xam da ngaa sàkku xam-xam te ba nga koy sàkku yii taxu, danga kaa sàkku rek ngir bëgg nit ñi jéng jëm ci yow, wala nit ñi ngir yëkkati seen alal di la jox, wala ngir nga bëgg a jiitu sa maas, te nee na tuuboo loolu, boo deewee rek boo amul yëggul sunu borom mën ngaa tàbbi sa wala. kon xam-xam du caaxaan, ndax talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. sàkku xam-xam faratale ci bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen. te nit ki bu jógee yorub téeréem wala yorub ëlli woon ne damay sàkku ci xam-xam, jéego bu mu dox rek ay daraja la, ba noppi malaayka yi dañ koy jéggulul borom bi subhaanahu wa taala. kon xam-xam lu am solo la ci société bi. kon ki koy sàkku na ko sàkku rek te yàlla rek tax. bu ko defee kon lii lañ leen indi loon, ñu ngi jéggulu ñëpp. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.